Bonjour à tous. Nous sommes ici au niveau de la grande mosquée de Touba, après l'indigal du Khalif général des Mourides, demandant à tous nous dem julli sen kër. Nous sommes actuellement ndigal bi respecté nañ ko ñëpp sàmmonte nañ ak moom amul kenn ku julli si fi nga xamee moom mooy grande mosquée bi. ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu Khalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. On vous propose juste quelques images de la grande mosquée. Actuellement kenn nekk fi ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu Khalif bi. Voilà, toutes les portes sont fermées. Il n'y a que le daïra Moukhaddamatoul Khidma moo nekk ci biir. La grande mosquée de Touba à l'heure de la prière fii da doon fees dell mais xalif bi bu ñu joxee ndigal fii tey kenn nekk fi. On vous propose juste quelques images. Il y a juste un léger dispositif sécuritaire mais bariwul sax. On n'a pas encerclé la mosquée. La police est là-bas, seen oto baa ngi ne la mais bon nit ñi seen bopp ñoo toogal seen bopp. waaw nit ñi ñoo toogal seen bopp seen kër yi pour sàmmoon teeg ndigal bi nga xam ne xale bi. Actuellement porte jumaa yëpp lañ tëj. waa daayira bi ñoo nekk ci biir daayira Moukhaddamatoul Khidma. waaye nag ñaan yooyu nag ginnaaw nangu kii ñi ngi firndewoo ci suñu borom dogal taalibe yi jàpp ci ba lépp lu ñu ci Sëñ Tuubaa ñaan ko ñu koy gis ñu ñu taxaw ñun nag moo ci suñu war a dara ñun taalibe yi loolu nag dafa mel ni moo dëriñ bi bu ñu ñaanee suñu borom li mu bëgg ci Tuubaa moom ci diggu boppam maanaam na koo ñaan ba noppi rek daal di toog di xaar mu sotti waaye loolu yaakaar na soxla dara ci sa borom te ñàkk a jaar ci sabab yi ak ñàkk a dégg mbir mi yaakaar naa ne jàng na ci téere kon nag
ku jub jëm ci suñu borom sabab li mu tëral ngir lool dana koy def moom sëriñ bi ñu soxla fàtte bu ma ñaanee yàlla ba yàlla nagul ba moom ci bopp ñu ko dugal bopp xaar bi kenn nekk dëkk bii nii ma def ñaan dama koy tàmbali sama bopp ndax Touba la fa njëkk a def yëpp la fa njëkk am yëpp moo ko defal bopp ba ci mbedd bi ñu njëkk yi sax nga xam ne mooy kër yi ñu indi woon ci dëkk bi moom moo ko digal bopp moo sant fii jumaa gi nekk sancal bu mu fii kër Sall nekk feneen fu nit fekk seen bant ci ndigalam fa mu romb sax des na yoo xam d'accord, donc c'était juste un point par rapport ak ndigal bi Khalife général des Mourides joxe à 14h et quelques minutes jumaay Touba ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bi nga xamee ne kon Serigne Mountakha joxe nañ ko ñëpp toog nañ julli seen kër juste point boobu rek lañ leen bëggoon defal parce que ñoo ngi fi jamono ji merci beaucoup et à très bientôt.